ami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bi nu mayee nu fekke si jataay bu sell bii nga xam ne moom la ñuy amal fii ci bërëbu Sëriñ Tuubaa bii di siyaar bu baax kilifay bërëb bi. maa ngi leen di wax ne bërëb bii moom amul sikk ne bërëbu Sëriñ Tuubaa la moom boo fi duggee day mel ne da nga génn Ndakaaru moom dugg ci beneen bërëb boo génnaatee bërëb bi na xëy na duggaat Ndakaaru bu soobee la bërëb bi moom ci Tuubaa la bokk ndax Sëriñ Tuubaa bërëb bi dafa wuuteeg bërëb yi ci des li mu wax ne ila mawaadii yaquudu llahu safaa la ilaha illa allahu am na ruuxaaniya ak safaa cellte gi laa ilaha illa gi muy jur ci ki koy zikr lu bari ruuxaaniya boobu nag la sëñ bi defal la suñ borom defal sëñ bi ci bërëbam yëpp daa ne boo fi ne saraax yëg ne tàbbi nga ci bërëb boo xam ni bërëb suñu borom la bërëb bu ñuy kennale suñu borom la ndax laa ilaha illa allah rek moom mooy maanaam li fi jaar lépp. kon noo ngi leen ci ndokkeel sëñ Isa di leen ci ñaanal yàlla itam mu gën leen a taxaw ci bërëb bi ndax yéen a ngi def liggéey bu am solo di ko defal murid yëpp wuutu ci murid yëpp itam yal na yàlla dëgëral leen te kattanal leen. sëñ Maam Cerno Joob mi nga xam ne itam mooy sunu wëlëre la sunu mbokk nu yàgg lool mu ubbi jataay bi moom it noo ngi koy boole ci cant gi ak siyaar bi ak mboolem ni ñu àndal ñëpp rek. ginnaaw loolu dañoo waxoon nañu waxtaane a Cheikhul Xadim wa Ramadan mooy sëriñ bi ak koor loolu lu mat di waxtaane la lu am solo la itam ndax jëmmi koor ci boppam rek day lu rëy rëy ba tax na danañ njëkk a xamle koor ci boppam ak wàccuwaay wi ko suñu borom jox ak wi ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jox doo ko dugg nag ci jëmmi sëriñ bi ci boppam ni nga xam ne noonu la ko maanaam li dox diggam ak koor lan moo dox diggam ak koor nan la ko daa dundale lan mooy li nga xam ne moo ko dikkal itam ci koor gi ci nga xam ne suñu borom sax day yebal malayka muy woote moo xam ne day wax ne yaa baaxiyal xayri aqbil maanaam képp ku bëgg lu baax wala nga bëgg a jëf lu baax dëggmal si ndax lépp loo def rek yàlla nangu ko ci weer wi te da koy ful fi ne tey am na xadis boo xam ne li nga def ci ramadan ci naafila benn naafila mi ngi tolloog farata ci lu ramadan benn farata ci ramadan nag mi ngi tolloog juróom-ñaar fukki farata fi ne ci lu ramadan ba tax na mooy weer woo xam ne rasulullahi dara wax ne ki gën a ñàkk tawféex mooy ki nga xam ne weeru koor ñëw na ba jeex te suñu borom jéggalu ko ay bakkaaram raghima anfu rajulin adraka ramadana walam yughfar la kooku mooy ki gën a ñàkk tawféex ndax lu waay def rek ci lu baax suñu borom dina ko nangu te dana ko ful te itam njëggalam itam daa jege nit ñi man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi boo ko wooree te jox ko xaqam jox ko yitte lépp li nga mas a am ci bakkaar bu weeru koor wi jeex suñu borom dana koy jégal doy na ko rek moom ramadan ne am na ci genn guddi goo xam ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko alquran it wax na ne moo gën junni weer laylatul qadri xayru min alfi shahri junni weer mooy juróom-ñett fukki at ak ñett ak lu topp nga xam ne boo ko dundalee guddi googu yi mel nga ne jaam nga yàlla juróom-ñett fukki at ak ñett ak lu topp laylatul qadr nag xëy na loolu duñ ci taxaw ku ko bëgg a dàkk la gën mooy weer wépp rek nga màng ko wala boog fukk fan yeeg juróom am na xadis yoo xam ne ma nga ci am na xadis yoo xam ne mi ngi ci bis yi tool am na itam nattukaay boo xam ni mag ñi daanañ ko natt fii te soxna may ci la sukkandiku nga xam ne moom bisu ajjuma lay tombeel te day tool itam te ci fukk mu jiit lay dugg teewul sëñ bu mag bi ci moom digle woon na ku mel ne waa kër sëñ Afiya Buso yi ak ñenn ci waa kër sëñ Mbàkke Buso ñenn ci waa kër sëñ Buso bi rek am sëñ bi digaloon na leen ñaar fukk ak juróom-ñaar yi nga xam ne moom dañ ko daa màggal
loolu mooy kon yow màngal weer wépp rek àndal ak soxna may ànd ak mboso bi defal cëg bi ak dundal ko bu weeru koor wi jàllee nag ñu di ko gunge lu mat juróom benn weer daanaka te koor it daa bokkut kooru sunu murit bu ndaw bu mel murit yu ndaw yu mel ne man moom mooy fexe ba doo lekk ci bëccëg bi ak doo naan ci bëccëg bi waaye ñooñu am na ñu leen gën a kawe mooy ñi nga xam ne seen cër mooy yëpp mooy woor bët yeeg loxo yeeg nopp yeeg biir beeg tànk yeeg xel mi sax dañ koy waral wa kulli fikratin radiyatin ni ko sëñ bi waxee waaye am na ñoo xam ne seen xol mooy woor nga xam ne lu dul yàlla ci la ñuy ci moom lañ cay génnee nga xam du ca toq wa kulli fikratin radiyatin xaw naa mën a junj loolu ñooñu nag am nañ yeneen tawfiq nga xam ne mooy kooru gaa yu baax yi dëgg-dëgg ñoom xadis yi yonente bi wax yeneen i cafka ak yeneen i maana da leen cay dikkal yonente bi waxoon na ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi maanaam woor leen bu ngeen ko gisee waxut foofu xam nga xilaal ñëw fi ñi moom dañuy wax ne ginnaaw yonente bi wax na feneen itam ne lissaa'imi farxataani yafraxuhuma ida aftara fariha wa ida laqiya rabbahu fariha bi sawmihi kii woor bu demee bay dog foofu lay dajeeg boromam am na fa wax ne kullu amal ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bihi mën naa fekk ne maa koy fayal sama bopp waaye mën naa fekk nag maanaam pay gi man sama jëmma laa koy fayee suumu li loolu nag ay cafka la ak i mbir yoo xam ni nit yàlla dañu koy am bu dee nag ñu ñëw ci sëñ bi nag ci gàttal rek sëñ bi moom diggam ak koor mi ngi tàmbalee ci yàlla daa def mu bëgg weer wi bëgg gi mu ko bëggit dafa sababoo ci bëgg gi mu bëgg suñu borom tabaraka wa taala Sëñ Tuubaa mën nañu wax ne genn bëgg la am muy yàlla subhanahu wa taala nga xam ne moom da koy giñ sax nag moom day giñ ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab giñ naa ci soxna sëñ Mamour Anta Sali dafa bari lum daa nett li sëriñ bi gaañu baax ne da leen wax di ko wax nag ne ko ñoom kat waaju baax nitu yàlla foo ko fekk day bari lu muy julli guddi te day bari koor nee na loolu tax na moom foofee la dale moom ba nga xam ne demagu daara rek daanaka lañ ko tàmbalee gis muy dundal guddi gi def xiyaamu leen moom sëñ bu mag bi boobee la dal tàmbalee woor itam sëñ Basiru sax am na fu wax ne ma axara waqta salaati wala aftara yawman fi siyaami fi ne mësta woor ba ci digg bëccëg bi mu dog loolu mësu koo dal koor gu mas a tàmbali rek te booba demagu daara mën nañ ne dana ko àggale ba mat sëkk kooru Sëñ Tuubaa nag xëy na danañ ci gën a ñëw waaye moom koor gu yéemu la mooy da andut ak xéwlu gu bari sëñ Basiru nee na boo demee ba dog jot sax laa yuftiru illa bi qabadatin yasira min mislima wasaftu lak maanaam ngëbub baraay léeg-léeg maanaam moom lay xéwlu ci guddi gi ba ëllëgati daanaka wisaal la daa def sëñ Basiru wax na ne sëñ Mbàkke Buso nettali na ko ne wala boog kenn ci mbokki sëñ Mbàkke Buso yi moo ko nettali ne sëñ Mbàkke ko ne li tax yaramam maanaam tuuti mu nekk jëmm ju tuuti ci bind mooy bi sëñ bi taalif Masaalikul Jinaan daa taxaw woon ak moom te nee na booba maanaam benn ngëbu baraay kus-kus yaabis mooy baraay rek daanaka moom lañ daa jëfandikoo ak kubéeru satala ci ndox ba subaati nee na ca laa jóge nag te nee na booba sëñ moom nanguwuma bàyyi waxtu ne maanaam man lay taxol nee na loolu nag bañ fa nekkee ab diir bu gàtt dama mujj moom sama biir ci boom moo mel lu dee nga xam ne mënutuma weesu loolee ma sëñ bi daa jox nga bu baraay boobee ak kubéeru sat léegi ci ndox xar yàlla koor la sa xol bi nga sàmm ko ba mu génn ci lépp lu dul yàlla subhanahu wa taala loolu ba tey koor la waaye léeg-léeg mu wax ne tere suñ borom yi itam bàyyi ko loolu woor la fi ne
man saama an nahyi ilahi aftara bima bi baali gayrihi lam yaxtura maanaam bàyyi lépp lu dig mooy yàlla ak lu naqari yàlla nee na loolu ak koor la te ku ci woor waroo dog maanaam li feeg yaa ngi ci àdduna moom ci boppam am na koor gum daa wax ne maanaam ñàkk di tàllal loxoom keneen ku may yàlla loolu ak koor la ko jàppe woon daanaka koor mooy bàyyi rek nangam bàyyi dara ya rabbi ya rabbana inni madadtu lyawma yadi ilayka wa arumu sawma an maddiha ila siwaka abadan fal yasuq di'fa munaya adada nga xam ne daa wooroon ci téye loxoom ba du ko tàllal keneen ku may yàlla yadi li mughnin karimin nafi'in samadin suñu borom rek la koy tàllal bi muy lim itam jëf yi gën ci jëf yi nga xam ne mu ëpp njariñ ëpp tuyaaba ëpp yool ëpp nangu boole na ca wa sawmi li sharihi koo xam ni yàlla da ko nattoo bëgg a xéewlu li gën ci moom ci ay jëf mooy di woor lu bari bi muy wax itam yi nga xam ne moom lañu war a dundale waxtu yi loola wax na ne koor moo ci jiitu koor dafa am jeexit lool ci bakkanu doomu aadama kii góorgóorlu ci lu baax lii di dox ci yoonu yàlla kooku bokk na ci li gën a gaaw ci moom ñaar mooy woor ak li ñuy wax foog ñàkk a nelaw guddi ak xiyaamu leeli yooyu moom daa am jeexit joo xam ni mu jarab la ci bakkan yi sëriñ bi itam leeral na nu mboolem bis yi ñu war a woor loolu moom bind na ko ci téere yi nga xam ne moom la jot a bind xëy na duñ ci gën a guddal wax na itam atte yu bare bari ci attey koor wax na itam sax doomu aadama mu kallaf li mu war a njëkk a xam da caa jiitu attey koor awalu ma awjabahu rrahmanu qatan ala almukallafi alimaanu summata maarifatu ma yuslihu bih faraida alayni jamian fantabih ka xukmi sawmin la ca teg wa taharatin salaa digal na murid yëpp itam ñu jàngi attey koor te góorgóorlu ci ba dañ ci réer loolu ab leetar la boo xam ne mi ngi ci irwa un nadim wérdam wi itam keroog ba mu ko génnee bokk na ci sart yi mu ci gàll mooy ci koy jëfandikoo weer wu ne nay woor ñetti fan ci weer wu ne loolu mooy gën jaa néew maanaam weeru koor moom waxaluñ ko da ngay woor lépp waaye nag buñ génnee weer wu ne na nga ca woor ñetti fan ndax loolu dafa waxoon ne imaamu Malik wa kaana malikun imamuna yudiim min kulli shahrin sawma addi xarfi jiim fa kaana fi tadcifina lil ashri bi fadlihi jëlle ka sawmi dahri loolu ci sart wirdul maaxuus la bokk weer ñetti fan yooyu nag noo ko wooree ci weer yu baax na sëñ mag bi nag am na fu ma gis maa xamul fu mu ci delluwaay yi ñu wax ne moom da ko daa toftale moom am na ko wax ci ñenn ci delluwaay yi maa xamul sëñ mët lam jëf dagan wala kenn koor kon noonu la demee ci sëñ bi àgg na ci wax ñaari bayit yoo xam ne damaa gis Cheikh Mouhamed Mourtada ci almuridiya bi mu ko indee moom dana lii moom des ci commentaire des ci teg dara dañ koy bàyyi sam xel rek mooy li mu wax ne fa in ajazta an qiyamin wa siyam fi lleyli wannahaari ma fi'li alxaram wa lam tatub bi tarki wannadama fa anta mahrumun lada alqiyama boo lottee ba mënoo woor mënoo julli guddi nee na boole koog di def lu xaraam te tuuboo ko nee na yow moom kenn mënu laa tax a jariñu ëllëg faw ku ñu xañ dégg nga ndimbalul yàlla nga ëllëg sëñ bi yëmul ci loolu wax nañu itam maanaam tawfiix gi yi ne ci woor ngëneel yi ci ne wax na ne weeru gore la ci sawara wa ramadaanu shahru itqin wa tuhur wax nañu itam ne mboolem li ngay sàkku ngërëmul yàlla la ci gën a kawe mooy woor amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama wax na sax ne ci aljana dafa am buntu boo xam ne ñiy woor képp lañ ko jagleel nga xam ne ñoo fay tabbe aljana moom nit dafa tabbi ci buntu yu bare li anna fi ljannati baaban laa yaqib fihi siwa ahli siyaami faxtasib wax na ci lu bare wax ne ki ëpp tuyaaba ëpp yool ëpp cër mooy ki nga xam ne daa mën a dundal guddi gi boole koog di woor bëccëg yi ci weeru koor rabiha man yatlul kitaaba daa qiyaam
bihi wa yuhyi ramadana bi siyam nga xam ne day naafila alquranul karim waaye di woor bëccëg yi ci weeru koor nee na kooku moom mooy ki nga xam ne faw mu jariñu bari na itam njariñ yu mu wax fi ne ci mujj gi ci njaareem am na xasida gum def goo xam ne moom da ciy wax rek li nga xam ne moom la yàlla jagleel ñiy woor ak ñiy fonk weer wi faaza alladina xaafadu ala siyam shahrin bihi ugliqa babun lil iyam foofu la tàmbalee yaraw na afdala futurin fi lqubur nee na ñoom sax dogguñ dëgg-dëgg bara ñoo dog dañoo dugg seen i bàmmeel foofee la ñuy dogee ngën ji dog te mooy dajeeg seen borom tabaraka wa taala ma nga xam ne dana leen teral teraanga yoo xam ni nee na la ca jiitu mooy jox leen ngërëmam shahida xaaliqul wara li saaimin fi ramadana biridaahu lqaimin teg ca nag may yi leen yàlla jox yooyu yëpp mu wax ko xëy na loolu buñ ci duggee ak yëkkati gi leen suñu borom di yëkkati jariñ gëm leen di jariñ ak dogu nag ci ne faw di ngeen tàbbi ajana yéen ñi woor moom ci weer wii yéen ñi koy dundal ak di ko taxawee faw ngeen tàbbi ajana abwaabu jannati naimi futixat li saaimina wal jamiun fataxat sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim shakartum allaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan duna iyam faw ngeen tàbbi ajana moo tax noonu la ko fonkoon bu dee nag moom ni mu ko daa dundale la ci jiitu mooy sëñ bi moom sëñ Basiru wax ne kaana shahru siyaami shahra iidin lahu iid la ko jàppoon weer wi xam nga foofu la wuteeg gaañu bare sama classe gu bare bari moom iid la ko jàppoon weer wii nii iid la ko jàppoon nga xam da ko daa gàttandu dundal ko di ko gunge itam gis nañ xasida yim ci def yaa xayra dayfin maanaam bu koy gàttandu noonu la koy gàttandu waaye yaa xayra dayfin mooy gan gi gën ci gan yi ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa zilta dayfan kariman zairan abadan yàlla boo dañ mukk di gan goo xam ni gu tedd ngay doon dinu siyaar si nag waxtu wu ne ngay ñëw ak a ñëwaat xam nga wuti nag gaa ñi dàq koor gi moom maanaam laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati faw bu ñëwee day wax ne dinaa la teral moom teraa ngay ay jaamu yàlla boole ko nga xam ne naafile yi fi ne daa wut ku ko daa naafilal fi ne moom daana naafilal boppam ak waa kër boppam njabootu boppam gi waaye daa wut ca pénc ma ku koy naafilal dëkk bépp daa naafila alquran moom loolu yi sëñ bi wax ne mallakani alqurana rabbul alamin ñi ngi koy xamee ci weeru koor bi la nga ko xamee maanaam bërëbam yëpp alquranul karim la ñu fay naafila bu ndee ba fee suñu dëkk ya Tuuba ak Daaru moom ba ci kër-këraan yi sax kër goo dugg daanaka da ngay gis gone yi naafila alquranul karim loolu noonu la ko daa tatagale waaye saabaan la ko daa tàmbalee waajal fi ne am na sax bayit wu ne ci yaa xayra dayfin bi wax ne fii saabaana an rajabin nga xam day wane ne waaye dama teewlu jël benn bayit bi waaye day wane ne ilayka qad tubtu fii saabaana ilayhi qad tubtu fi saabaana an rajabin nga xam day wane ne moom ca rajab la tàmbalee waaj di ko waajal ci saabaan wi ba keroog ñu ci accès nag ci koor gi fi ne bu ñu agsee Saabaan sëñ Basiru nee na danaa def ay jataay yu bari ci mujjug weeru baraxlu ak mbooloo murit yi di leen wax ne weer waa ngi jub si gan gu tedd gi mi ngi jub si léegi nag seytaane suñu borom da koy tënk moom ci biir weer wi waaye xam na ne ginnaaw dañ koy tënk nag fi ne mujjug weeru baraxlu wii faw mu am lu mu ji ci xoli ñi mu ko mën a ji nee na moo tax dee leen nemm ko seeni xol ndax kat seytaane moom faw dana jéem a am lu mu ji ci sa xol loo xam ne ca biir weer walay jebbi ndax moom biir weer wi du la mën a yàqal waaye sa bakkan bi moom mi ngi fi moo tax moom mu bëgg cee def nag jeexit yoo xam ne boo duggee ci weer wi bakkan bi moom dana ko jëfandikoo te bu meññee moom doo def lu baax ci biir weer wi du la bàyyeeg dara lu baax loolu moom daana ko wax di leen wax ne alxadara min al adwi loolu daa wax ne leen weer wii di ñëw nag na ngeen xam ne moom bunti asamaan yëpp ubbiku lu waay def rek am dara lu waay ñaan ñu nangu ko sëñ Basiru wax na ne weeru koor li ngay xamee fonk gi mu ko fonkoon moom sëñ mag bi mooy lam yura qattu fiihi illa mutahallilan foo ko gis xarkanam bu bëgg bu belli moom lay amee ci diiru weer wépp nee na kenn mësu ko gis mu am beneen xarkanam ci weer wi
weeru koor sax li ci ëpp fi ne dawut fatu danaa nekk ci biir mbooloo mi di gisee ak ñoom gan ñi itam muy dem di leen fekki fañ ne di waxtaan ak ñoom te itam waxtu wu ne mi ngi joxe ak di séddale dara guddi gi moom wax nañ ne reer yii nii ak ndog yeeg yooyu daa nañ ko séddale ba àgg ba xaw a jege fajar bu dee ay ataayaak kafeeg yooyu moom ay xandi li ñoo ay xandi lañ ko daa def di séddale ci dëkk bépp ñoo leen daa dogal daanaka sëñ Basiir wax na ne ñi nga xam ne ñoom la yar xam nga sëñ moom sëñ Cheikh Fa Takku sax wax na ko maanaam loo ko lu mu la fonk bis dana ñëw mu wax ak yow noo xam ne da nga naa xanaa kii du sëñ bi ma tegoon ndax am na njuumte yoo xam ne du ko bàyyee kenn moom faw mu jàjj la jàjj googu nag da wax ne moom dawu feeñ moom ci weeru koor loo mën a defit moom day bàyyi noonu rek ko weeru koor moom du ci jàjj kenn day bàyyi noonu def da ngay gis mu wax ne ci weeru koor wi laa koy tàmbalee jëm déwén naajaytuhu bi dhikrihi min ramadan wa shukrihi subhanahu li ramadan jublu gi muy jublu suñu borom léeg-léeg mu wax ci lu mel noonu waajahtuhu fi ramadana madiya baada shuruhi hamidan wa radiya nga xam day tàmbalee jublu suñu borom ren bu déwén jotee bu weer wi ñëwaatee mu yeesalaat jublu gi mu jublu suñu borom tabaraka wa taala waxante gi muy waxanteeg suñu borom tag gi mu koy taggi da ko yeesalaat fi ne bu weer wi ñëwee lahu xitaabi inda shahri ramadan wa kaana li ni'ma bi xayri fayadan diyaale yi muy diyaale suñu borom it noonu naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amani wal muna wal fayadan waaye diyaale gi suñu borom di diyaale ak moom it naajeytuhu ak naajaani ñaar yu bokkuñu léeg-léeg mu ne naajaani al fardu alladi lam yalidi bi ramadana mooy suñu borom it léeg-léeg mu diyaale ak moom léeg-léeg mooy wax ak suñu borom waxanteeg waaye léeg suñu borom mooy wax ak moom loolu na ko ma gaa yi mën nañ ko déggam déet waaye maanaam suñu borom ginnaaw mi ngi wax yu xorondoom yi awxa rabbuka ila naxli man na wax yu ay xeet la mën na nekk wax yu ilham ak yéni demee waaye lu mën a xew maanaam maa nee na suñu borom bu diyaale gi muy diyaaleeg moom ak gi muy diyaaleeg man lépp ci weeru koor lay amee te sëñ Bassirou ne li ci gën a doy waar mooy moom dawul fàtte gone yi fi ne tey gone yi léeg-léeg ak ñi wóorut dañ leen di fàtte waaye ne sëñ bi weeru koor ci la daa gën a yittewoo gone yu ndaw yi nga xam ne nee na ci la leen daa gën a wan mbégte ak di saafuante ak ñoom sëñ Tuubaa doon ku bari yërmande kër gi wax nañ ne fi ne bu waxee ba dégg gone gu yuuxu mooy njëkk a maanaam lijjanti gone googee ak laaj lu waral lu sabab jooy yooyee ak jaamu yàllam nag ci koor moom la ci ëppoon mooy joxe ay bernde ak i ñam ak joxe rek ci yoonu yàlla infaq ak jàng alquran ak def ay jataay xam-xam wa bayaani maanihi ak qiyaamu leeli itam dundal guddi gi ci taraawix yi dégg nga yoo xam ni day wut ñu koy def loo di leen tànn léeg-léeg itam mu am yum def ci koor yoo xam ni ci moom rek moo ko ci mas a def sëñ Modou Lim Diop Dagana wax na ne koor gi mas nañoo dem ba ñaar fukk ak juróom benn mu woonu ñun ñi ko daa bindloo mooy waa daare kamil yi ñi mu ko daa bindal bokk mu ne leen dafa am lu ma bëgg loo xam ni këyit a ngi ak daa ngi nii dama bëgg nag buñ ne weer wi feeñ na rek ngeen ne ma kamil baa ngi nii ngeen bindal ma ci kamil jamono yooyu xam nga maanaam bëggut ak jamono ji ñi ko doon bindal yaakaar naa ñaar fukk lañ ak nangam bëriwuñ bëriwaay googee nga xam ne mën nañ ko bind waaye sëñ Mat Lamin nee na gaa ñëpp dañoo song kamil ba rek waaye ca ñaar fukk ak juróom ñeent ya jébbal nañ ko kamil bi mu ne leen lii de xanaa mosu leen a gis ku ko am ndax kamil nga bind ko ci ñetti fan loolu mosu ñoo gis ku ko deflu waaye yàlla def na tawfeex fii ne nii murid yaa ngi koy bindal kamil ci benn bis loolu nu suñ daara yi dañuy jekk gis rek ñu la tey ji dañoo daje woon doon bind ab kamil mi ngo te la ci gën a yéemu nag mooy koor gu Sëñ Tuubaa nii mu koy woore bu nekkee njaareem noonu la ko daa woore nag ca tartariya ak ca Maayomba koor gu Maayomba googi nga xam ne moom sëñ bi kiimaan la sëñ Basiru nee na maanaam koor gu ko gën a metti sëñ mësta am ndax ni mu ko waxee dafa wax ne kaana sifral yadayni maanaam koor goo xam ne ko fekk mu yorul benn dërëm ndax la ko
tubaab bi doon jox nangu ko jël te ma ngi ci digg àll ba ca Gabon man ni gum Gabon ngoo nga xam ne tey dendu fa kenn du mbokk du xarit kenn jegewu ko ca digg àll ba forêt boobee nga xam ne tey daray làmp ak luy xuy ak dara amu fa amut bërëb it buñ ko waajal bu mu war a tëdd koor gi ñëw mu war ko woor boole ci sëñ bi ne kaana sifral yadayni fii asaddi xurbatin maanaam tumuranke gi gën a métti la nekke foofu wa faqrin mudqi itam xam nga koor ñun fi ne gis nga jamono ji rek bu woor ñëwee boo daa def fukk faaw nga yokk ci yeneen fukk ndax maanaam sa koor mën a xaw a tane tuuti ay booba dara yoru ko lam yamlik naqiran wala qitmiran loolu la ko sëñ Basiir wax nee na amul dara booba ci jamono jooju lam yakun hunaka anisun amul kenn ku koy wétli itam ci bërëb ba ci digg àll ba wala man yushfiqu alayhi amul itam koo xam ne dafa ñëw sax di ko yërëm mbaa mu koy ñeewant ci lim nekk foofee nag sëñ bi ci moom wax na ne sëñ Mat Lamin Jóob da nee moo ko wax nee na li ma tax sax ma mën a xam ne weeru koor jot na mooy dama teel a am tawféex yi di bind weer yi weer wu jeex ma gaaw bind xam ne tey jii la jeex buy tàmbali ma xam ne tey jii la jeex lay tàmbali ndax nee na foofa ñoom xamuñu lu may dati tubaab yii nga ne xamuñ ci weeri wolof yi dara ak weeri koor yi ak weeru jullit yi moo tax mu woor fa koor gu metti nga xam ne moo ko nettali boobam nee na ba koor ga am na ñu wax ne diirub koor gi bu dog jotee day fexe ba xool ci àll bi ci xobi garab yeeg ak ndoxum dex gi nga xam ne tey ndox mu bari xorom la yooyu day fexe ba def ci kooram am na sax nettali yooyu wax ne am na koor goo xam ni benn xaal la xar nga xam ne ci lay woor ci lay dog ba ni koor gi jeexee bu ci mosee tuuti ubaat ko ba ëllëg moo tax muy koor gu metti ba koor ga jeexee nag moo nettali boobu ne man dama dem ca bërëb boo xam ni bërëb bu tàlli la bëgg fa julli loolu sax geneen koor la xëy na maanaam ci njëlbeenu Gabon la ndax fi mu ne bi njëlbeenu Gabon moom boobu nekk na ca li ñuy wax Libreville bañ demee ba mu nee Mayomba nag foofa nag la nekk ci camp bi daa mel ne ci njëlbeen gi ginnaaw ba nag ñu yóbbu ko nag ca wetu dex ga nga xam ne foofu nekku fa kenn waaye nee na bii damaa dem woor ba noppi dem ca bërëb bu tàlli bëgg faa julli iid nee na am ñaari xale yu jigéen yoo xam ne biñ ma rombee julli gi may julli daa xoromu ñoom ndax mosu ñoo gis kuy julli nee nañ bu ma sëggee ñu reetaan bu ma siggee ñu reetaan bu ma sujootee ñu reetaan ba ni ma sëlmalee ba ma sëlmalee nag nee na nag ma daal di taxaw daal di def sama xutba bopp di yàlleeg suñu borom ne allahumma innaka taalamu anni sumtu shahra ramadana kama amarta wa aftartu wa igtasaltu wa sallaytu kama amarta walakinni lam ajid maa uaddi bihi zakat al fitri suñu borom xam nga ne man weer wi woor naa ko ba mu jeex fi ne sangu naa ñëw julli itam yépp di nga ko diglee defe naa ko waaye nag li ma amul rek mooy lu ma mën a génne muurum koor aw ma ko walaw wajadtu la ajidu laha masrifan bu ma amoon sax lu ma ko génne fi ne amul ku ma ko mën a jox ndax ñëpp ay yéefar lañ foofa daal tam nag julli ci yonte bi nga xam ne léeg-léeg ma wax ne julli gi daa mel ne mooy muurum koor mi fa salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni kulla ma stata'tu min awamirika wa fa'altu waktub li thawaba ma ajaztu anhu wa nawaytu waaw foofee nag itam la tàmbali xasiid ak ala innani arju min alwaasi'i alxaqi bi jaahi almuqaffa nasiri alxaqi bilxaqi alayhi salatullahi thumma salatuhu liqaa'i sari'an ixwati bilhuda alxaqi wa kawni lahu abdan saidan mukammilan xadiman li abdilxaqi muxtaarihi alxaqi ilahi bi jaahi almustafa thumma alihi li yaxfir walikun waltaqudni ma al itqi nga xam ne moom li mu def lépp ak kim doon lépp gis nga muy jéggalu waat suñu borom nag moom la jiital ci xasida gi radiyallahu anhu wa ardaahu kon weeru koor noonu moo doon sëriñ weeru Sëriñ Tuubaa la am na wenn weer wu mu koy lëkkale rek muy weeru gàmmo nga xam ne moom shahriya shahru ramadana wa rabia qad zaxzaha ila siwa umril barakata shahri ni léeg-léeg mu wax ko léeg-léeg moo lëkkale ko itam ak weeru baraxlu waaw bu waxtu bi waajur rek ma des na mi nga léeg-léeg mu lëkkale koog weeru baraxlu dawaamu chaabana wa shahri ramadan alaya busharati
wa xayra fayadaan yu demee noonu loolu wax na ko. ñu ñëw nag ci li ko suñ borom defal ci weer wi nga xam ne yoo xam ne da wax ne ci weer wi laa ko amee yooyu nag yu baree bari la ndax sëñ moom weer wi danaa ñaan sax ci barkeb weer wi rabbi bi xaqi ramadana habli kaw ni surur salihina qabli day ñaan ci barkeb weer wi wax itam ne suñu borom nongu nag ñaanam te ci barkeb weeru koor la ko nongu chahru rabiil awali wa ramadana mufhiman kulla wali jëmmi weer wi nag sax daa àgg ci wax ne moom suñu borom ci moom moo ma ko joxal boppam moom weeru wi muy sama weeru bopp xam nga wax naa léegi nag chahriya chahru ramadan am na fu wax ne shahida allahu tabaraka wa taala wa ashhada al malal ala annahu salaba ilayya ramadana min aami masasin ñene ca masasin mooy 1340 ci gàddaay gi ca la ko suñu borom jox weer wi ne ko weer wi nag léegi jox naa la ko sa weeru bopp la loolu ba tey nii nuy dundee koor gi rek ba tey day dugg ci loolu maanaam weeru koor moom murid dañ ko seen weeru bopp te suñu weeru bopp la alxuraan jiit moom suñu yëfi bopp la mën nañ ca yaatal ñëpp nag moom am nañ ca maanaam itam moom ubbiku moom ñëpp yaatal nañ leen ci waaye nag suñu yëfi bopp la yoo xam ne bu ci kenn nekku du nekk ci waaw bëgg gi mu bëgg yàlla sax nee na weer yi moom xam nga weer yi moom sëñ bi wax na ne ca tukki ba la ko suñu borom defal ca njëlbéenu tukki ba la ko suñu borom defal muy janloog jëmmi weer yi di mën a wax ak ñoom xam nga fee ca xasir ga wax ne inni uhibbuka lay wax yaa shahra siyaami waaw noonu lay wax fi ne waaye nee na weer wi itam bokk na ci maanaam li mu jëflanteeg man mooy damay seereel bëgg gi ma bëgg yàlla loolu waxtu neen dama koy seereel fa suñu borom waaw shahida lii shahru siyaami wa rabi bi hubbi rabbiya zaxzaxal mabia ci weeru koor it la njëkk a gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ay nelaw loolu la Cheikh Mouhamadul Bachir wax te mooy weeru kooru dégg nga ay sachin mooy 1311 ca weeru koor wa nga xam ne loolu la tàmbalee assasine ba foofu daana ñaan suñu borom ngir mu wan ko jëmm yonente bi judul ay nelaw loolu ñaan na ko ba tey kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kabura azama talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz ne suñu borom dara tëw la te nga wan ma jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nii ma gis ko rek loolu moom tëw la loolu ñaan na ko ba tey léeg-léeg mu julli ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fas ko ca waaw bi gayri intiha ilahi fa salli bi gayri intiha zil muhayya ala al mustafa zil muhayya sabih salatan turini huna wajhahu yal nag ma ko wan waaye nag ci weeru kooru ay sasin 1311 mooy ca Touba foofee ca jàkka joojee nga xam ne mooy jàkka yi sëñ Modou Moustapha al Karim foofee fa la njëkk a gise yonente bi mooy sëñ Basiir da wax ne awwalu ma aayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam foofee la amee weeru koor it ci lañ ko joxe woon wirdam bii nga xam ne ñu bari maanaam sëñ Isaa mu baax mi di jàmbar lool de maanaam def na ci liggéey bu rëy di ko waxit lu baree bari mooy wird du lu woyof am wird nii ñi ko def ci gaay yàlla yi ñu néew a néew la mën nga leen a xaw a wàññi ci say baaram ñi am wird seen wird xaas wird bu ñu ko xam mooy am nga tariq ndax wird mooy firndeel tariqa bi loolu nag ñi ko am ñu néew a néew la bari na ñi gën a siiw ci tasawuf nii ak nit yàlla yi tërbiya la yonent bi digal ñu nekk ay ñoo xam ne dañuy tërbiya Sëñ Tuubaa gis nga ca Mbakke Kajoor tërbiya la ko rasul lay digaloon rabbi asxaabaka bil himmati bi mu ñëwee ba gànnaar nag ca ak sasin ca weeru koor wa ca bisu leelatu xadar wa ca la ko suñu borom dégg nga jox wérdu boppam woo xam ne bukkut ak ya ko jiitu woon nga xam ne moom li ci gën a yéeme sax mooy mbooleem wird ya ko jiite woon dañ leen dajalewaat muy wenn wird bu doon ay naan yu bari dañ leen dajale muy genn naan hadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamaau wird woowi ci weeru koor la ko suñu borom joxe fi mu ne léeg-léeg lu mel ne waa ahlu badrin wax na ne siyaar si nañ ma waaye nee na ci weeru koor lañ ma siyaar si inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan daa'i li wajhi man hababil fayadan siyaar si nañ ma te ci weeru koor lañ ànd ñoom ñëpp ñëw siyaar si ma
xam nga weeru koor mooy weeru ruuxaaniya malayka yi ci la ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne jibril alayhi salaam weeru koor ci lay ñëw may nafaranteeg moom ci alxuraan nga xam ne at mi mujj sax nee na dama ko tari ñaari yoon fi ba mu déglu ma ko nga xam ne weeru koor mooy weeru ruuxaaniya mooy weeru dégg nga qudsiya boo xam ne dafa am xaasa boo xam ne cellte goo xam ne bukkaliwu koog dara sëñ bi xam nga wax na ne suñu borom àggal na ko ci darajey kun fa yakun loolu martaba la te alquran junj na ko suñu borom moo wax ne ulaayika ba mu ne ulaayika humul muttaquuna dajaa teg ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim loolu mooy kun fa yakun laka ma tashaa'u indi mooy loo bëgg yàlla fekk la ci loolu am martaba la waaye nag dees koy weesu sax nag sëñ bi wax na ne martaba moom yi ci weeru koor la ko suñu borom joxe fajaani fi ramadan al a'zami bi kun wa bismihi al azim al a'zami ci la ko suñu borom defal dégg nga lépp lu mu bëgg rek maanaam moo kun fa yëkkul ñoo yem mooy lu mu bëgg yàlla fekk ko ci waaye foofu des koy weesu li kenn ci nit yàlla yi wax ne kun juzutuhu maanaam moom da ko weesu am na fu mu wax ne ajabani man qaadali fi ramadan fawqa al muradi bil ula wal fayda raqa ila fawqi al muradi kulli mboolem yooyu yi ñuy bëgg ko wut ak daraja yépp nee na maanaam weesu na ko te ci weeru koor nag laa ko weesoo la ma ko suñu borom yéegale ba ma weesu foofu fépp raqa ila fawqi al muradi kulli fi ramadana mukthiran li kulli lépp lu ma mas a sakku ci yàlla itam te mas koo bëgg nee na ci weeru koor la ma ko suñu borom defalee samadu qad awsalta lii fi ramadan ma rumtu minka qablahu bi fayadaan waaye joxin wi itam gis nga fayadaan lay doon du doon ay benn lu ñuy wàññi déedéet mënta dugg ci calcul amul numéro chiffre bu dëppoog la ko suñu borom di jox radata lii fihi alladi ahbabta liya wa jalib al ada dababta ajabtani jawaba man taala an sinatin wa quttalin fiala li ko suñu borom digoon itam te am na ñu wax ne xëy na mooy jox ko wirdu boppam jox ko tariq ndax loolu wax na ne sëñ Amsatu Jaxate sax ca weeru koor woowee wax na ko ne am na lu ma suñu borom dig na ngeen ma ci ñaanal ma jot ci ndax bu ma jotee rek lépp dana jag maanaam tawfeexi wirdu sëñ Tuubaa yi nii dese nañ ko xam moom sëñ bi maanaam dara gënu ko am solo ci li nga xam ne moom lañ am mooy capital bi gën a kawe mboolem li murid yi dese itam wala nu am ko jële ko ci sëñ bi mooy li ci dara gënu ko ci kawe fi ne xaw ma nag waxin wi rëy na am déet waaye loo xam ne yàllaa ko jox jaarale ko ci yonente bi nga xam ne moom lu yàlla nangu la ba noppi ki koy jëfandikoo faw seytaan ci moom da koy ragal fi ne moom waxuma la maanaam ki koy jëfandikoo te faw mu tabbi àjjana kenn du lijjanti mbiram ci genn anam loolu nag dañoo wax ne weeru koor woowee doon na ko junju ci xasida gi wax ne wal waadu lii fii ramadana najaza waadu boobu nag mooy la ko suñu borom di doon wax na ne mooy wérdu waaw àgg na ci wax sax ne moom gàttal gi daal mooy lépp lu ma mas a bëgg rek ci la ma ko jox maddaliye alladi xaba bi fayadaan ma shitu minhu inda shahri ramadan noonu yi kon ak yeneen yoo xam ne am na ci yoo xam ne xëy na du jar àgg fi may jeexale mooy weer wi itam sëñ bi waaw fi may jeexale kon mooy wax ne sëñ bi moom weer wi da koo bëggoon te yàlla tax xam nga bëgg ko woon ngir ay bëggantu wala ngir jaamu yàlla maqaama yiñ ci wax yi déedéet da koo bëggoon xubbu daat uhibbuka hubba daati mooy jëmmi weer wi rek moom la bëggoon te yàlla tax fi ne bu weer wi demoon ba bay jeex fi ne gis nañ xasida yu bari yu mu def di ko tàggoo weer wi nga xam du bëgg mu jeex chahra siyaami am na xasida gum tënke chahru ramadan mu tàmbalee ci chahra siyaami sir li rabbi samadi arrafici sama bi gayri amadi hadayta kulla di falaaxin muhtadi nafayta kulla di shaqaa'in muctadi raditu anka ya munila almadadi wa xayra maaxin qad xaba bi cadadi radadta qabla alqasdi da tamarrudi ila siwa ya naxwana lam yaydi maxawta ya chahra siyaami awadi suqtari wal jahri bil ixsaani da bushari na nga mën ngaa dem waaye nag boo fi gëj
léeg-léeg nga si arseno xam nga googu gan wute na ko gaañi moom gis nga lam joteg fajatani yaa xalili bi sururi huna maanaam mbettangal mbégte la ko daa indil moom weeru koor moo tax buy dem fi mujj koor dañ xam nga da ko daa def moom koor mujj gi xam nga da daa def i'tikaaf mooy li Sëñ Murtadaa daa def ca moom la ko royee ak ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam waaye koor gi moom mujj koor li ëpp daanaka dawut am jàmm waxtu wu ne rek loo wax mu ne la bàyyil ba gan gi jàll ba weer wi jeex kookee mooy sunu sëriñ bu baax ba yàlla na ko yàlla fayal yàlla na yàlla defal tawfeex yi maanaam bégal ko ci noonu te jotal ko ci nu cant ci moom ndax jariñoo nañ ci moom loo xam ne moom nun sax mën noo xalam ba jot ko yàlla nañ ko yàlla fayal te jotal ko sunu cant ci moom te saxal nu itam ci ànd ak moom te dara bañ noo teqaleeg moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wu am solo wi nga xam ni lamboo na ay njëriñ yu bare bari ci képp koo xam ni teewlu nga ko ndax xamal nga ñu wàccuwaayu wi weeru koor am te alxuraan tudd ko ci suratul baqara ak ci wàccuwaay wi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ba xamal ñu itam foofu ko sunu boroom teg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na moo waral fi ko Sëriñ Tuubaa teg mu teg ko fa nga xamal ñu ni bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg weeru koor bëgg yàlla moo tax ci biir bëgg googu ci la bëgg alxuraan ci la bëgg weeru koor ci la bëgg lépp loo xam ni sunu borom fonk na ko wala mu màggal ko xamal ñu itam ni bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg weeru koor dafa bëgg rek bëgg goo xam ni amul benn intérêt man dafa bëgg jëmmi weer wi bëgg goo xam ni itam amul daray tricher ndax li mu wax ni inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila xishin xamal ñu itam ni mel na ni sëriñ bi nit ki di tàyyeel ci sàggan ci jaamu yàlla ak yu mel noonu yépp looloo koy waral mu nga leeral ñu itam dundal gi mu daan dundal weeru koor ci ay topp yàlla ni mu ko waxee mukarraman bi xirat taati nga xam ni Sëriñ Tuubaa ni ko sëriñ bi wax na ni sëriñ Ahmadu leeral na ni sëriñ Basiru nee na weeru koor feet la woon ci moom maanaam jamono yépp jàngal Qur'aan ci du dakk guddi ak bëccëg bernde yi noonu yeggoon na sax ku wóor moom du la def loo dara ndax fonk weer bi wax nañu sax daana jëlilu ay ñu mën alxuraan gànnaar wala faneen ci réew mi ngir ñuy ñëw ci pénc mi di jiite nit ñi lépp ci fonk weer wi la mu leeral itam ni sëñ bi dundal gi mu daan dundal weeru koor ak fonk gi mu ko fonk moo xam mu sori la moo xam mu jege maanaam ba mu nekkee ca tumuranke ga itam ca Gabon amutoon lu mu jëfandikoo tumuranke woon na fa it tumuranke gu metti waaye teewul mu fonk weer wi lool ba xasida gi ñu doon wax ni ci njëlbeenu Gabon la ko bindee mën nañ ni ñaari at ginnaaw bu mu demee ci géej gi rek la bind xasida googu muy yaa xeera tayfin ata bil bishri wal madadi te ci xasida googu danga ci yëg cofeel gu sëñ bi am ci weeru koor ndax bi mu ne ko yaa xeera dayfin ata bil bishri wal madadi gis nga dañuy ahlan
wa sahlan wa tarxiban xam ne mënoon naa yam ci benn bi waaw nga xam ne benn waaw doo ko wax nag ni ko ahlan googu ma wax wa sahlan ak wa tarxiban yooyu ñett yooyu yëpp nag bi laa xaddali nga xam ni loolu ak tatagal goo xam ne da ko baamu maanaam day firi rek sopp gi mu sopp weer wi ak bëgg gi mu ko bëgg mu leeral ñu itam yi mu am ci weeru koor la ca jëkk mooy yoon wi ñuy dund di yoon murit ci weer wi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal Serigne Touba mu woote ko ci Mbàkke Kajoor xamal ñu itam gis gi mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis gi mu ko njëkk a gis ci weeru koor la ko njëkk a gisee mooy fii ci Daarul Xuddus ci kër Sëñ Mbàkke Madina ci la jot it werdam wii muy werdul maquus xam naa sëñ bi li des ci waxtu dina ci dikkaat ci la bind na ci it ay xasida yu bare bare boo demee ci diwaan yi da nga ci fekk xasida yu bare bare yoo xam ni mi ngi ko tënkee weeru koor feeñ na itam ci mbindam yu bare bari ci la ko it ahlu badrin siyaara si waaye ni ko sëriñ bu waxee bu ñu waxee gis yonent bi du lu yomb am na sax ñu koy dàq gi gis yonent bi am na ñu koy dàq sax waaye du lu yomb ok sëriñ bi nee na ñi xamul dara rek ñoo koy dàq du lu yomb daal ci gàttal waaye gis gi mu gis yonent bi ci Daarul Xuddus ak it werdu wii nga xam ni ko sëñ bi waxee boo doon wàññi ñi am werdu te mu wér te jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nga leen a wàññi waaye werdu wi ci suñu borom tabaaraka wa taala lu jógee jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam werdam wii ak yeneen yu bari yoo xam ne sëriñ bi andi na ko kon nag ci gàttal lan lañu war a jëlee ci loolu sëriñ bi doon wax lépp muy diggante sëriñ Tuubaa ak weeru koor mooy ñu xame ni lii sëriñ bi doon wax lépp sëriñ bi ci farlu ak góorlu ci la ko amee kon nag ñun ñi nekk ci ronam jullit ñëpp sax ñoo ko war a roy waaye ñun ñu nekk ci ron sëriñ bi war nañoo